Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. إليك الله فضلا سها كما إليك خادم لم يسها من فوق أحجز الوشي تفرقها أحمال يا خير بشير سكا دعوت بالله أبي البصر أنت خير البصر بسم الله الرحمن الرحيم هذا سبب المخالف وقوة الحاضر حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله فيكون في المراد سبحانه ربا لطيفا بخير مشافرا لم يرى الخير من هدانا وقال وهبان من أدرك ولم يتم في الإيمان وقسنا برمضان الباب وليلة القدر فالمربات ثم صلاة وسلاما داما على الذي ثبت الأقدام محمد والآل وصحبه
الخلود جل الله مريب هذا وإن يوم الإسهال فاقرد إلى موضع النهاية يا ربنا إني مسافر غريب وليس لي خير قاؤنا خريب فهل يرجو عن شاء سفري إن كان خيرا لي بخير سفري بلا كعبة انقلاب وبلا قفر الليل يا كريم والبلاء وكل شان تحلق بها فأصلح الأمور يا ربيا بجاه خير المرسلين يا جميل وجاء مسلم ومن له يميل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين للمصطفى وجهت معادي خالا نفعا بلا حضرة فخالا هو سفيه وهو صياه به مع سمي والأوجاع. xam ngeen ni sëti Cheikh Mapaté yi muy les petits-fils de Cheikh Mapaté Sylla ñu organiser conférence bu am solo bii di ko gàttandoo màggal gi daaw ñi ngi ko def ci bisu màggal gi waaye wax naa ko léegi ci kanamu Cheikh Mamadou Kara Sylla porte-parole bu fay bi yëpp Sëriñ Tuubaa day yokk gan ñaa ngi dugg si suba la bis bi moo tax le président Sëriñ Mohamed Mourchid ak jëwriñ ji Sëriñ Ousseynou ak mboolem sët yi yëpp nii tey jii dañ koy def ci bundee suba la ginnaaw bi ñu camee diggalu xalifa bi Sëriñ Koso ñoo ngi ñaan yàlla yàlla guddal ak fanam ñoo ngi ñaan yàlla yàlla àggalee yéenéem waaye nuyu kim jox kàddoom te yàqul kàddu gi yàqalul borom kàddu gi yàqul ñu mbokkal kàddu gi mosoo ne la ba yàddoor diwaan fanano soxla Cheikh Mamadou Kara Sylla yàlla guddal sofa barki démb maag moom danoo jotaay ma ne ko màggal Sëriñ Cheikh Abal daa jot Cheikh Mouhamadoul Makhtar yàlla guddal fanam di wax ci Baye Fall ba Cheikh Mamadou Kara Sylla dugg si ak noonu muy dugg see def ñetti xobam ya si wér sa loolu waaye taalib bi gi ëmb ko mu dugg si Cheikh Mokhtar daan ni Baye Fall nii lay mel Sylla ñoo ngi ñaan yàlla guddal soo fan sama am Cheikh Mapaté def na li mu war a def waaye tabarkàlla Sylla yokk nga mbaax géegi yiw géeg xam-xam bi taalibe ko moo ko nëbb bëgg dem day waxtaan mu ni ma civilisé ak bëgg àdduna bokkunu tey da nga koo confirmé waat sëriñ Xaadim mu ni ma nit dana sol mbubbum 300 000 seen kilifaam toog ca kaw ne koog daa bëgg àdduna waaye sol mu muy sol jar 300 000 seen sa kilifa raam ci suuf ni ma kooku bëgg lu àdduna si la loolu ngay waat tey di nuyu njawtu Cheikh Khadim gi fi teew sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Fallou moom Cheikh Mamadou Bachir Mbacke yàlla guddal fan taaral nga jotaay bi dend ak sa mbokk bi sëriñ Aliou Modou Farik xëri waaye seen mbokki bopp yi fekk na leen fi sëriñ Mahmadan Mbacke moom sëriñ Khalid sëriñ Moda Balla moom sëriñ Soubayru sëriñ Xaas moom sëriñ Daam Ahmadou Fati ànd ak seen rakk ju baax ji di soldaaru sëriñ Bamba di soldaaru bu Maam Cerno Birahim borom Kamal 444 sëriñ Khadim Mbacke danaa ñëw ci délégation di nuyu chef de village bi sëriñ Alaaji Sylla moom sëriñ Modou Tindodi ñoo ngi ñaan yàlla guddal fanam nuyu naa président bi sëriñ Mohamed Mourchid nuyu naa itam
jëwriñ ji sëriñ Ousseynou Sylla ma ñëw ci délégation sëriñ Khadim Mbacke Kamalu Bamba doomi sëriñ Soubayrou ji surtout Thierno Birahim bi mu ñëw ànd nag sëriñ Mahmadan Mbacke moom sëriñ xalifa maam Thierno Birahim sa jotaay bii mel na ni borom daaru toog sëriñ Mahmadan yàlla bu gën fan yaa bëgg sa mbokk yi yaa fonk sa mbokk yi lu mu xew la nga jub feggoo sama sëriñ di sama xarit yàlla boole ñu ci lu bari mu noppi loolu waaye baax am ngor bëgg bokkam sëriñ moo daa balla moom sëriñ su bëgg waaye ki nga xam ni man kër baayam lan ma dimbale muy sëriñ xaas moom sëriñ Ahmadou Dame Fati moom maam Thierno Birahim ñu ngi ci jotaay ànd ak seen doom di sëriñ Soubayrou Mbacke moom alaaji maam Thierno moom sëriñ Soubayrou ànd ak sëriñ Abdoulahat Gueye Badar daa jënd ba mu jar waaye sëriñ Tuubaa ba la bëggee dimbali dalay boo loxoom ndeyjoor ba Thierno Birahim bis bi rëy lool màggalu diiwaan ku ne dégg ko waaye yéen sët yi ngeen tàkkatoo nii lu baax fu mu nekk baax moo ko fa def waaye boo nee ginnaaw na bu sax ñu bàyyi ko téye danañ def bis boo xam ni danañ ko tudde bokk yi woo ci bokk yi ànd ko bokk yi plateau yi émission yi ñëpp dégg nañ ko ci télé yi ci rajo yi ci média bi dara desul waaye nag sëriñ bi woote ngeen ñëpp wu si leen yan kàddu nga yëkkati ñoo ngi nuyu sëriñ Lamine Mangane yaa salaam borom jaaro bi ànd naag sëñ ko sa gànnaar seen ñoom it tubarkaal ten ak si xam naa après dinaa ñëw ci presse bi ak si yëpp lim leen ni ma limee rajo Darou Mouhty FM incha allah rabbi dinaa ñëw ci presse bi ma tudd ñëpp sant mbokk yi gërëm mbokk yi kon sëriñ bi kàddu gaa ngi nii. aouzu billah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin ibn abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax di jël ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Muntaxa Bachir ñaan saa borom dafa ko yàgg ak wér waaye tamit noonu lañuy nuyoo sëriñ Amdi Xadi di xalifa Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit noonu lañuy nuyoo sëriñ Xalid Mbàkke moom borom Daaru Muxti di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko lool defal ko wér te defal ko kattan mu àggale naalu magam yu baax yi waaye tamit noonu lañu nuyoo ak ziyaara askanu Masayer nga xam ne mooy njalab mooy diiwaan mooy kër mbay mooy ci la dafa nga xam ne sëriñ alxaaji Moodu Maamun Silla mooy xalifaab sëriñ Masayer Silla nekkaat xalifaab sëriñ Silla Ndak noonu tamit dañuy nuyoo rakkam ju baax ji di loxo ndeyjooram di léppam di sëriñ Koso Silla di xalifa borom diwaan Silla waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ak ziyaara njabootu borom Tuuba Cerno gi teew ci baas bi buñ tuddee suñu Xaadim Mbàkke Kamal suñu soppe daal di nuyu sëriñ Cheikh Mbàkke moom suñu Fàllu moom suñu Basiiru daf ñu bànneel suñu sant seen rek waaye noonu la ñuy nuyoo ak ziyaara sëriñ Mouhamadou Kara Sylla di loxo di jooru sëriñ Koso Sylla xalifa borom diwaan moo rakk yu baax yi yëpp ànd ci baax bi
waaye tamit noonu la ñu nuyoo sëriñ Alaaji Sylla mu sëriñ Mourou Moustapha mi chef de village bi di nuyu mbokk yeeg xarit yi ak wala yëpp ci seen teewaay ànd koog ñun kàddu nag dañ koy yëkkati ci turu président liggéey bi di sëriñ Mouhamed Sylla moom sëñ Mourou Moustapha mu sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Moustapha Sylla mu Cheikh Mpate ñu gën ko xam ne sëñ ma tindoo di dañuy teg kàddu yi rek ci dalal mbooloo mu yëpp dalal suñu kilifa yi dalal suñu waajur yi waaye leeral itam li sabab mbooloo mi ak cëriñ génne ci biir bés bi am yéene li mag ñi bàyyi woon muy liggéey bu tedd di jox ci sellu yàlla gërëm ñu jug ànd ngir sàmm loolu suuxat ko daal di koy dundal moo tax ñu boole suñu bopp fas yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Mpate bi ñu ko tàmbalee daaw ren ñu ne dañ koy yaatal ndax lu baax daa baaxoo yàq waaye nag njëkk ñu ciy def dara dañoo jug dem ci sëriñ Kosso Sylla mi xalifa bi waxtaan ca moom wax ko lu ñu yéene sàkku ci ndigalam mu gërëm ko dañu ci ñaanal nañu xelam dal na ci bañ ci jógee itam suñu waajur yi ñu bokkal Cheikh Mpate ñi suñuy bàyyi dalee ko ci sëriñ Mourtada Sylla mii toogaayu jotaayu sëñ Cheikh Sylla ba ci kër Baye sëñ Mbacke mi caatu bolle ku ci ne dem nañ fa toog ak yow waxtaan ak yow sàkku sa ñaan ci liggéey bii kon nag li ñuy def réeréwut ak ñoom benn yoon biñ nammee dundal li mag ñi doon nekkoon muy jokk mbokk ak di ko rafetal ci lañ nekkat bépp cër boo xam ne day génnee diwaan ñu koy pare ne kenn bu rombee ñalab day mel ni yekk bu jënd kan ndax kat sëñ Xaadim sëñ ma sayeeg soxna daa taawuloo sëñ ma si la ndàkk muy maama sama si toog ci njëndulu sëñ Mor Jëbbu Cheikh Ibrahim sëñ Daaru ak mbokki tëdd yi mu àndal bàyyee ko ci seen kilifa sëñ Mourou Mamoun Sylla daa ci teg sëñ Mpate man nag ja miy waajuru sëñ Mpate am xereñteef ci sëñ ma Sylla ndax ni mu meloon ci alxuraan meloon ko ci ak sell meloon ko ci ak njub ba tax mu ñaan sëñ Seex ne ko nanga ma ko may mu doon sama doom loolu moo waral sëñ ma Sylla ndàkk waaye benn baay lañ bokk kon diggante bët boobu noonu amoo ci diggante ci la ak njarat loolu rek lañ fexe ne suuxat sàmm ko yëkkati ko bu mu gën a colet ca kaw moo tax ñu jël panel bi daa koy yóbbu njarat ñu ne nag buñ dee fàttaliku ak rendre hommage dañuy dem ci sëñ Bara Ndiaye di doomu day ci sëñ Mpate ñu àndoon xomaat ci sëñ Touba ba ñu àggee ba jub sëriñ bi lañ yoroon ca ndox sëñ Mpate daa ci yees loo bi ñu àggee ba war a nuyu ku tedd ki bi sëñ Mpate joxee loxoom sëriñ Touba sëñ Bara Ndiaye jàpp ci xelam ne njàppam wóoru ko mu ne naa wormaal sëriñ Touba jàpp ci loolu jàpp ci mbubu sëñ Mpate nuyoo ko sëriñ bi ba mu ko jógee ci war ma jooju noonu sëñ Touba da ko ca defal loo xam ne tànk bu mu dog dina xam góor la wala jigéen la kañ lay faatu ak su faatoo fan la jëm moo tax ñu rendre ko hommage waaye mboolem yëpp itamit seen xel daj sa jëmu tedd ji ndax foo déggee ñaar di wax ka ca gën xumu kàddu la ñuy dégg fu ñaar solee yooyu fu ñaar di ñëw ko gën a taar la sol la ñuy xool waaye foo jaxasoo am ñaar ki ca gën ci ko ngay jàpp kon ndaxte dikk ji rek moo tax ñu def la effet bëlal ndax li fi sëriñ bi bàyyee am nga
waral sàmmal ko di gindi aw nit di leen teg yoon siraatal mustaqim di leen awale ci bëggu sëriñ bi di leen sax ci ak njub loolu moo tax mbooloo mi taamu si jëmm ji daf la invité d'honneur waaye macha allah gis nañ délégation bi xam nañu wax baax ci teewaay bi waaye tamit noonu la ñu nuyoo sëñ Aliou Mbacke nii bokk diwaan di doon sëñ Modou Fati Xari di suñu kilifa waaye tamit noonu tamit la ñu nuyoo ak ziara sëriñ Abdou Khoudoss mii teew léegi ci baas bi ak njaboot suñu entraînement gi buñ tuddee sëñ Ateex Cheikh Abdou Lahat ak sëñ Amza yóbbaale na ñëpp waaye tamit noonu tamit la ñuy nuyoo suñu Moustapha Xasida nii ànd ak suñu Maxtaar Sylla ñu la ñu nuyoo tamit waa daayira Oxlu Café Wakaanaqan waa ko Soxna Kunta ñoom tamit wax dëgg yàlla teew nañ ci bés bi def ci liggéey bu am solo Mbàkke bi ñu bëggee liggéey bi yemb dañoo nos suñu bopp ci genn buum seet ka ñu bëri donte ñoo ko mag ñu daa ko teg suñu kanam mu doon suñu kilifa monsieur Mourchid waaye daf ci lépp daal koy delloo ay magam ba lépp ànd ñu ci liggéey bi ñu daal koy def ay commission ngir ku nekk rek am foo jàpp ngir liggéey bi mën a ñoom ba exister mu am comité de pilotage ci njiitalu sëñ Moustapha Sylla mi moom sëñu Basiru ndax keroog bi ñoo ànd ci yow mu doon ko baax lool te saxoo mbooloo mi ba fépp fu ñu jug moom moo cay jiitu ñu dama ay tamit comité scientifique ak culturel ñoom ñoo demoon ca Daaru Muxti doxtaanee Cheikh Pathé ci njiitalu sëñ Cheikh Diwane Sylla moom sëñ Kara sëriñ Mor May moom sëñ Modou Habib sëñ Fallou Sylla moom sëñ Alaaji mu am tamit comité accueil mooy mbàkk ñi la ànd ak yow dugal ci bâche bi am tamit comité d'organisation ba tey bâche bi nu mel ñoom ñoo ko melal ba tamit am comité cuisine ak collation bi nga xam ne soxna Bali Mbacke moom soxna May Sarsara moo ko jiite ànd ak soxna May Mbacke moom suñu daara moom ma soxna ànd ak soxna Fatou Mbacke moom suñu Mourkara ak mbokki ca yëpp kon Mbacke ci tënk rek lii mooy kuréel gi ànd liggéey bi taamu ñii daana ko cërale kon nag bu ñu amoon beneen baat bu ñu mën a wax bu dul jërëjëf wala bu ko gën a diis bu ko gën a kawe des na ko wax tey waaye jërë ngeen jëfati sant nañ bu baax a baax suñu xool sedd na suñu xel dal na suñu yaakaar dolleeku na sant nañu sagu nañu suñu waajur yi tam ñu bokkal Sëñ Pathé ñu ngi sàkku ngeen ñaanal leen ñàgg suñu kanam ndax jàppal nañu ci liggéey bi ñu ngi ñu gunge ci seen xel ak ci seen xalaat amaana bu ñu woon loolu kon tey maanaam liggéey bi di egsi fii loolu mën a xam kàddu yi yoon ne naa ko yëkkati ci ay kàddu cant jëmale ko ci mbooloo mi nous sommes très reconnaissants envers vous tous. Ma voix et celle de tous les membres réunis des petits-fils de Cheikh Pathé. Nous remercions très chaleureusement nos parents ici présents pour votre soutien, votre dévouement et votre engagement envers cette cause qui est de unifier toute la famille de Cheikh Pathé Sylla. N'eût été votre apport physique et mental, nous ne serons pas arrivés à ce point. Et peut-être nous n'aurons pas pu réussir le pari de cette organisation. On est très heureux de vous compter parmi nous. We are happy to be here in front of you. We are so glad to be a part of his ceremony. We thank all of you. xam naa ni gars yi bëgg nañ maa njëkkantu ci kàddu yi Serigne Ousseynou Sylla
jëwriñ. ginnaaw bu nu tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ay sahabaam di yeesalaat sunu pas-pas ak sunu ngëm ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sunu kilifa yi ñu àndal te lim délégation bi léegi ci njiitul Sëriñ Mor Jabu Silla moom Sëriñ Mor Fati feggoo ak Sëriñ Ibrahima moom Sëriñ Sam ak Sëriñ Daaru moom Sëriñ Mbambo ak Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdullahi Sëriñ Cheikh Ndiaye Silla moom Sëriñ Mor Fati Silla Sëriñ Aliou Silla moom Sëriñ Mor Fati Silla ak soxna Ñooro Silla ci jigéen ñi teewal ay magam ànd ak ay doomam waaye nag ñu ànd ak sunuy doom Sëriñ Mor Silla moom Sëriñ Cheikh Gaawaan te nekk ci Kébémer yor fa daaray alxuraan tey nekk jëw bi ñu setaati Cheikh ma Silla Ndaag yi fegook Sëriñ Ndam Touba Dia di doomi soxna Xadi Silla moom Sëriñ Mor Fati ak seen bokk yu jigéen yépp ci gàttal rek ngir njëkkanteeg waxtu wi ñu ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Alxaaji Muuru Maamun Silla di xalifa Cheikh ma Silla Ndaag ginnaaw boo xamee ne sataati Cheikh ma Paate yi taxawal guddi gi ci njiitul Sëriñ Muhammad Razid ak Sëriñ Ousseynou Silla moom Sëriñ Fallu jokkoo na moom yëgal ko bis bi fas yéene woon a dem ca moom mu nekk Ndakaaru mu ñeewante leen ci yoon wi di ko ko waxee am ci mbégte lool sant leen ci ñaanal leen ca wax leen ne mën ngeen maa joxal bataaxel bi Sëriñ Ibrahima ba mu jege si bi mu jegesee ci la jokkoo Sëriñ Basiiru li nga xam ne moo mag ci njabootu sëti Cheikh ma Silla Ndaag yi jox ko ndigal ne ko mbooleem bunti kër Sëriñ ma Silla Ndaag yi yépp na nga leen soññ xam ne bis boobu ñor na ma loolu sama bisa ngeen maase àndandoo yéen ñëpp takku xam ne bis bi bisub Sëriñ ma Silla ndax du Sëriñ ma Silla sëriñ mooy taaw Sëriñ ma Sayar rek waaye bu nee Sëriñ ma Silla dañ koy dàkkantele soxna Ndaag ja ba ci ginnaaw rek mi ngi liir ci internet bi moom Sëriñ Alhaaji Mudu Maamun gis ñuy bis ne Sëriñ ma Silla Silla mu daal di may woo téléphone ne ma loolu ma gis de gëstu ko ba xam lu mu doon nañ ciy dolli Ndaag ji loolu lan ko xamee li sabab soxna Ndaag ji nag lu mat a xam la soxna Ndaag mooy waajuru Sëriñ ma Paate ak Sëriñ Maxtaar Ndaag Sëriñ Abdullahi Ndaag Sëriñ Mahmadou Ndaag ñooñu na Cheikh ma Paate am ñu bokk ak Cheikh ma Silla Ndaag benn waajur ak Sëriñ Buga Sëriñ ma Sayar di seen waajur Sëriñ Tuubaa seen jamono ñépp di wuti ko di sàkko yu le baax waaye dugg Sëriñ ma Sayar boobu suñu borom baaxee leen ñu tegewoon ci yoon woo xam ne siraatal mustaqim la sëriñ bi man nga ñëw fi moom man nga fa am seen saa rek mu duyal la ba nga fees dell man nga fa am at yu bari bari mu door laa duyal seen taw boobee di Cheikh ma Silla Ndaag moo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa fi Caafura kër Sëriñ Matar Marema jox ko boppam ka ca topp di Cheikh ma Paate du ma ci dellu Sëriñ Abdullahi Baas wax na ko xamal ku ne xam ne na dem gànnaar lu jafe woon la mu dem fa jaayante andi lu ajam bu rëy bii jaar fi mu jaar ba sëriñ bi defal ko li ko defal boole ko borom daaru sëriñ Modou Kara wax na ko ci biir léegi ci biir yi waxam ni ko Sëriñ Tuubaa defal rëy na lool boole ko borom daaru su borom daaru duyal ko waaye nag muy am ku am kilifa te nangu woon a am kilifa bi mag yooyu amee ba léegi defoon na Sëriñ ma Silla mu dim Sëriñ ma Sayaram di kilifaam
sëriñ Ibrahima mais wax na ma ne sëriñ Mbam mu doomi sëriñ Masila moo ko nettali ne ko sa maam ma paate de bu masaa jëm ci Seex Masila Ndaak bu ñëwee ba jub dëkk bi gawar ga fa la koy teg kaala ga fa la koy teg baxar na ma fa la koy teg dàll ya fa la koy teg ba ñëw ci sëriñ Masila saafu wanteeg moom jox ko cër bu waajur jël sëriñ Masayar ndax moo fi sëriñ Masayar jox ko cër bu mag waaye jox ko ñu cër soxna Ndaak ja ñu xeñoonteef ba soxna Ndaak ja amante moom xeñoonteef boobee nag ba la ñuy dellusiwaat ci lii dafa mat a taxaw ndax ku sa waajur di dem di sëriñ Masayar nga di taawam mu ne la kay ànd ak man jëm ji koo xam ne sa waajur lay doon yàlla dogal suñu borom teel ko mën la alxuraan lool mu di ko jàng njàngeen mu neex soxna Ndaak jël dégg njàng moomee loolu itam lu mat a jàngal ci jamono jooju ci jigéen bi dara safu la dara neexu la lu dul alxuraan ji nga xam ne mooy téereb yàlla bi ndongali ci bitti di jàng xamoon sax doomam la kiy jàng alxuraan ji da neex la loolu kooku ku mu doon mu ne ko sama doom mu ne kooku de bu yàlla dugalee ma ci kër ga damaa bëgg nga féetali ma mu ne ko Masila Ndaak a ngi noonu loolu moo sabab sëriñ Masila Ndaak ci kon loolu rek ak cofeel la ci Seex ma paate ci digganteem ak sëñ Masila rawatina muy taawu waajuram waaye muy magam di soppeem ñu wax daje ci Serigne Touba kenn ku ne Serigne Touba du yàlla kii mu boole ko borom daaru kii mu boole ko borom Daaru Salaam kon loolu dafay ñaari may yoo xamante ne bi yu dajale kon Serigne Alaaji wax ne ci kàddu Serigne Basiiru ba ci suñ kilifa yi ñu àndal ci njiitul Serigne Mor Jëbu bis bii nga xam ne sa taati Seex ma paate yi ñoo ko taxawal di sëriñ Mouhamadou Rasid ak jawriñ sëriñ Ousseynou te dafa ko seen ndigalul kilifa ndax sëriñ Modou Kara wax na léegi ñi ne bi ñu ñëwee ci moom ci ndigalul sëriñ Koso ak ñu mu siqal si ma paate yépp ñoo ci joxe ndigal ànd ci ak ñoom am ci mbégte lool lii dafay lu xew rek waaye ku ne xam ne diggante njalab ak diwaan ku ne xam ne diggante njalab ak diwaan kon loolu fi ñuy jeexal rek ngir démb ñaax sunu doom yi nga xam ne ñoo taxawal loolu ci turu sëriñ Alaaji ndax wax na ne dama leen di encourager rek di leen jaajëfal di leen ñaax wax na leen ne ci kaddu Baye Sulu ne li ngeen di def na ngeen ci bind ab livre ci jaar-jaar yi mag ñoom bu ngeen ko andee danaa ko topp la ca war danaa ko def ni mool ko mu tasaaroo ni suñu Modou Kara wax danaa ci def si waat ku am doom yu mel nii ñu jaar ci aw yoon da ngaa war a sant yàlla kon sëñ Alaaji nee na sant na yàlla bu baax ci li mu fekkee yàlla may ko mu am ay sëtam yu mën a taxawal lii ndax magam yi fi jiitu ka amulu lii te moom yàlla bay doon na ko lii moo war a kam ju baax ji di sëriñ Koso kon loolu sant na ci yàlla bu baax a baax di digal ñi nga xam ne ñoo di ay doomam ñu gën a jàppale ndaw yi gën leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu ci yoon wi ñu tege ndax yoonu bu baax la wu jub la te mooy siraatal mustaqim te bu ñu dellu see waatee bu baax a baax ci àllaaka bi nga xam ne moo doxoon ci Seex ma paate ni ma ko waxee noonu la lawee ba ci taawam ba di sëriñ Seex si la diwaan nga xam ne la nga xam ne na la déggale woon Seex ma si la loolu la ko yàlla fayee moom sëriñ Seex si la diwaan mbooleem njalab ak ci la noonu lañ ko déggale woon pour bii dañ ko jox suñu ma si la rek waaye ci la kër bay yépp a ngi ci biir ñépp a ngi ci biir noonu lañ ko déggale woon sañ-sañ bu mu amoon diwaan rek moom sëriñ Seex sañ-sañ boobee la amoon jalab moo waraloon mu jëli sëriñ Sam Silla waajuru sëriñ Ibra andi ko fii ci diwaan mu yor dëkk bi lu yàgg yoreen mu rafet ba am ci ngër moom ci ndigalul sëriñ Mor Faati la ko defe woon te moo ne moom sëriñ Seex Silla ñoo bokk bàyyi ñoo bokk waajur bu jigéen noonu la njaboot bi jaxasoo boo tuddee soxna Matina yi moom sëriñ Mor Faati seeni waajur ñoo bokk ba ñëwaati bàjjen Yaasin moom sëriñ Ma Silla moom Baay Ablaay ñoo bokk kon njaboot bi dañoo yàgg jaxasoo sañ-sañ boobee sëriñ Seex si la diwaan amoon jalab moo waraloon mu jël suñu waajur yi ne sëriñ Mor Faati ca jamono jooja mu def xalifaam ilif dëkk ba andi ko law ñaan rek sama rakk ji topp ci man foofu la juddoo te booba law ñaan ne manqué na ndox lool mu defee ndigal loolee ñëw fa 1976 kon loolu kilifteef rek moo ko lal loolee tam moo andi woon bàyyi sëriñ Mbàkke
bi bokk ak Baye Ousseynou bi ma amee li ñuy wax gan te war koo ganale Sëñ Masila jamono jooja mi ngi fi ndax Sëñ Masila moo fi mujj Sëriñ ma paate 1956 la fi jóge Sëriñ Masila daal di woo Sëriñ Mor ne ko Mor ah buñ fi yëglee lu mel ni gan de sa mbokk di ko def da ngaa war a jóg dem ca mu ñaan lu war fas wax ñëw ba ci dëkk bi dañuy wàcc fas wi ñu ne ko tudd nañ ba noppi waaye yow lañ tudde doom bi bàyyi Sëriñ Mbàkke moom ne kooku si Mor Fàttali la ko tudde Sëriñ Murtundoo bi bii Sëriñ Mor Fàttali fekk na ko ba tey fa mu nekk moom Sëriñ Ousmane ay yoon ngir di doxal ak bokk boo duggee kër bàyyi Sëriñ Fallu da nga fekk Sëriñ Mor Fàttali boo duggee kër Baye Maxtaar da nga fekk Sëriñ Alaaji mii tey boo duggee kër Baye Basiiru da nga fa fekk soxna Bintu ñu tudde ko si soxna Bintu Sylla moom Sëriñ Masila Ndak boo duggee kër Baye Ceerno Aram da nga fa fekk bàjjan soxna ñu tudde ko bàjjan soxna Sëriñ Masila Ndak boo duggee kër Sëriñ Abdou Jamil da nga fa fekk bàjjan soxna ñu tudde ko bàjjan soxna moom Sëriñ Masila Ndak kon njaboot gu yàgg jaxakoon kii taawu Sëriñ Mor Fati ab taawam Sëriñ Mudu Fara la ko tudde kon jarat ak diwaan yàgg na la jaxasoo kon lii ngeen nga def yéen setaat yi dafay loo xam ne day fàttali démb ndax man ñu daan dox démb ak barki démb mooy lii dañ daan wari fas di seetante di ganente man maa ngi fàttaliku bi may nekk ci yel te Sëriñ Mudu la koy yóbbu ma fa buñ daan sikkar sama daan wax daan may reye te Sëriñ Mudu Kara Sylla mii laa ko déggee woon ca njalab booba tout tànk la seexoon naaru yaay mati jóg ndax ñoom xamul luy loolu dan ma ci daan ree moom it lu xew lu mën a doon da nga ko gis ak lu mën a doon rek te noonu la bokk yëpp mel waaw noonu lan jaxasoo waaw bàyyi kër Baye Sëriñ Mbàkke bi mu wuyjee boromam Baye Ousseynou lan jox kër ga waaw kon loolu boo ko toppee day yaatu lool waaw kon ci gàttal daal ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax ci kaddu yi ak sangu su baax si toog te loolu lañ leen njëkke siyaara leen jox leen seen wàccuwaay tàmbale ko ci Sëriñ Cheikh jox ko ab nuyoom mu jot lu na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Touba ndax ci jataay bi kat moo fi Sëriñ Touba ndax damay dégg ci Sëriñ Moudou Kara mi muy wax ne jataay bi mooy bu nekk ka fa gën a jege Sëriñ Touba mooy Sëriñ Touba kon yaa fi Sëriñ Touba ñu ngi la jox nuyoo Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ci turu Sëriñ Alaaji mi nga xam ne mooy Cheikh Sylla Ndak ak turu jëw li ñëw Sëriñ Basiru ak njaboot gi ñu àndal noonu la ñu jëlee ab nuyoo ak siyaar di ko jox njabootu borom daaru bii ñu jot lu la ko Salim Xalit mi nga xam ne moo fi borom daaru ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di jël ab nuyoo ci bokk yi nga xam ne ñooy suñu sang te suñu borom jox leen ak cër ñu sant Mbàkke di suñu sëriñ di suñuy bokk di ko jox Sëriñ Aliou moom Sëriñ Mourou Faye mu jot lu la ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci askan bi te am ci cër ñu ngi leen di leen jox seen wàccuwaay kon daal Sëriñ Mouhamadou Rasid nuyoo boobu moo bàyyi ko ci seen maam ak ñaan ak ñaax jëme ko ci setaati Cheikh Mabaate yii ngeen jël ko joxol na ko suñu mag bii toog di Cheikh Mouhamadou Kara Sylla mu tasaare ko ci mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mabaate mooy leen bacca suñu kilifa bu baax gii di Sëriñ Koso yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko nga xam ne daal loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi koo wat ci Sëriñ Alxaaji Sylla Alaaji Mudu Maamoon Sylla di xalifa Sëriñ Mor Sylla Ndak jaar ci Sëriñ Basiru mi nga xam ne moo mag ci sët yi wàcc ba ci Sëriñ Mor Jëbu mi nga xam ne moo fi mag ci njaboot Sëriñ Masila gi fi teew wàcc ci ñun rongalu xeer bi ñu ko doon jottali kàddu yi lu ci am rëq-rëq na nga xam ne si ñun ñu ko doon jottali la waaye lu ci mën na xam ne matak suñu borom la ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk ko ay ati at di xam ne ak coono rek mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a jariñ ndax li ñu wax lépp si ama paate jaru ci nor say doo am li mu am de ku ne xam ne wax naa ko léegi te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind nadaxtukum ala gaddin bada lii xat la an ara iddan ma bada loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax kon taalibe bëgg ko ci nga àndal loola dangay am ngërëmam door ko am fa kullu man lam yóbbi say taxu fala yanaalu fi talmisihi ma amala loolu moo tax Cheikh ma paate li mu amoon ci Cheikh ma Sylla Ndak ba déggal ko looloo tax Sëriñ Cheikh Sylla Diwaan moom it am loolee ñi ko wutu ñëpp kenn ku ne ci dox yoon woowee kon daal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
لا إله إلا الله زال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله زال يا الله يا نور الكرام لا إله إلا الله زال لا إله إلا الله لا إله إلا الله زال لا إله إلا الله loolu def nañ ko addi Cheikh Ibra ndax jotaay bi yàgg na te ay kilifa rek fi teew. ñun ñii di sëti sëñ Bara Ndiaye day amuñu luñ leen faye yéen sëti sëñ Mapaté ndax seen maam ba muy ànd ak sunu maam yàgg na lool mënoon naa ràpp mënoon naa raaf waaye fu ngeen toog ci ab jataay rek siggil ñu fa sëñ Bara Ndiaye nag moom sëñ Mapaté si la ñoo bokk ndey waaye sëriñ bi moom ak bokk ak taalib bi doo ko gënaloon moo tax sëñ Bara jaayante woon léppam jëbbul ci sëriñ Mapaté fas yéene ànd ak moom liggéeyal sëriñ Touba waaye balaa ñuy wax sëñ Bara Ndiaye sëñ Ngalgu Ndiaye mooy waajuram bokk nag ci famille Njare soqee ko ci Njaajan Ndiaye nga xam nga Jolof moom da ngay toog falu buur wala nga génn rawale ci sa diine moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne nii diine moom moo ko taxoon a jóg ba dëkk bu mu mës a jaar sàcc ko rek jàngale alxuraan ak bay moom la sëñ Ngal bu doon def bi mu ñëwee wàcc tawa fekk fa Ngal bu Njare mu dalal ko moo ko yóbbu tay ba kolom ba mu demee tay ba kolom ba jóge fa ci la ñëw sanc foofee ñuy wax kër Ngal bu nag doonoon foo xam ne nii kenn mosu faa ñëwee dëkk ndax dafa am xur bu nekkoon ci ginnaaw dëkk bi ay gayndee fa dëkkoon ak i jinne waa ndombur la ñu àndal sëñ ndombur bi may ko ndigal maam Sanjiri Diop di maay Baye Cheikh Mbaye mi doon sikkar léegi moom may ko ndigalal dëkk maam Ngal bu waaxu dugg ci biir xur wi dugg ci biir dédd gi yorob laar wax nañ fekk fa juróom-ñaari gaynde ak seeni doom mu daal leen di fëgg yee leen joxoñ leen baaraam bi ne leen nag nangi faaw gaynde gi dox ci àll bi ba kenn gisatu leen mu amoon nag jinne ji dëkkoon ci xur wi yàgg fa lool ne ko nag jaboot naa te sama njaboot ak seen njaboot duñ mën a jaxasoo maam Ngal bu ne ko njagam am na ndigal day fas nañ yéene dëkk ñuy jëflante ci baatin ba jinne ji tuxu bàyyi ko fa mu daal di gor daal di sañ ci kër Ngal bu waaye kër Ngal bu googee boo gisee ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Alaaji Fall moom sëñ Basiru kër Ngal bu googee sëñ Basiru dafa dëkkoon ak ñun waaye kër Ngal bu googee maam Saliou Fall rakku Cheikh Ibra Fall boo fa ñëwee guy naar Fall ma nga kër Ngal bu maam Saliou Fall doon topp ak leer ba ñëkk si kër Ngal bu su génnee dëkk bi du gis leer gi su duggaatee ci dëkk bi gisaat leer gi maam Saliou Fall dëkk kër Ngal bu kon maam Saliou Fall kër Ngal bu la dëkkoon fa la njaboot tam gépp tam ganee jamono xam naa ñaar lay wax ne ñoo fa ganee jamono ci njaboot maam Saliou Fall ba sëñ Mut Saliou kër Ngal bu la jóge dem dooni xalifa Daaru Xafoor ñi ngi ànd ak ay taalibeem ñi doon lim léegi sant Baasal ay jëwri ni sëñ Modou Fall wañ la moom maam Saliou Fall moo fa sanc li tax nag loolu lépp am ndax maam Ngal bu moomee Maam Mor Anta Sali la jamonoon teel moom xaadar la woon bi yàlla dogalee Maam Mor Anta Sali jóge fa Lat Joor jóge fa Maba Jaxu ñibbi si deqale ca ginnaaw sa 1883 ndax 1882 ci la Maam Mor làqu ca déwén sa 1883
ci la Serigne Touba woote yoonu murid bu ngeen xoolee baax bee ki taxaw ne di ngeen gis ne Mame Bara Ndiaye mi ngi gane jamono 1883 kon du hasard kon mu mel ni ñun lañu boole ci Serigne Touba Serigne Bara Ndiaye ab joxoñ la ci ndax at ma Serigne Touba woote yoonam wi at moomee ci la gane jamono kon loolu benn ab tegtal rek ci ne Serigne Bara Ndiaye mii ku war a dem liggéey ni Serigne Touba la li ñu war a wax nag lépp ci Serigne Bara Ndiaye suñu mag suñu sëriñ suñu jëwriñ Serigne Modou Kara Sylla dañu koo tënkal waaye ñu xam ne sëñ Bara Ndiaye moom wututoon kër sëñ ma paati lu dul ak taalibe kon nag moo tax ñun suñuy kàddu duñ ko mën a guddal duñ ko mën a firi jataay bi xam na ay kilifa lañ fi fekk njagam nag ki ñu toppoon ci taalibe rek la bëggoon a dox ñun foofu lañ koy kal waaye di leen wax ne Mame Bara day amoon na soxna suñuy wax amoon na soxna suñuy wax mooy waajuru yaa Baye Libaas di soxna maanaam Xujja Njaay keroog ba mu génnee àdduna yaayu Baye Libaas suñu waajur nettali nañu ne Mame Bara daa woo waa dëkk bi ne leen ku bëgg a gis ku dem àjjana te dencaguñ ko ñëwal xool maanaam Xujja mii ndax maanaam Xujja mii de tey jii lu ko waay yóbbante ci ku jëm àjjana dina ko yóbbu suñu waajur woowee di Baye Libaas ba mu tollee ci war a mokkal alxuraan Mame Bara yóbbu ko daara da ko woo ci ab néegam tëngoo ak moom jël kaamilu alxuraan jox ko mu daal di koy tari mooy waajuru sëñ Xaadim Njaay ñoom ñii ñu bokk bàyyi kon yëpp duñ ko mën a feeñal ndax taalibe rek moo ñu fi indi lépp luñ ciy wax daal xam leen ne baaxuk sëñ ma paate Sylla la tey jii baaxuk sëñ Kara gi yegg na foofa jël nañ lépp daal dugalaat ko ci ak taalibe jébbalaat ko sëñ Modou Kara Sylla di ko dénkaat suñu bopp di ko wax ne ko njaboot gi kat ñi fi des ndax sëñ Cheikh Ndiaye mais ñu àndal tey jii mooy sëñ Bara Ndiaye waaye mooy sëñ Ngalgu Ndiaye sëñ Xaadim Ndiaye mii topp ci moom di rakkam ak sëñ Abdou ak ñëpp ñi ñu àndal kon sëriñ bi ñu ngi koy dénkaat suñu bopp di ko ñaan taalibi googee ñu doon wax ci suñu maam ak lépp lañ daan wax ci suñu maam ñu ngi ko koy dénkaat nañu ko teel te sàmmal na ko ndax mën na ko kon ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi ndigal moo ñu dab waaye wax dëgg yàlla amuñu woon benn yoon pas-pasal wax ci kanam kilifa yi kon nag lu ci jub ñu sant ko suñu borom lu ci dëngit ñu ngi koy jégalu Mame Bara moo nekk ci photo bee boo xool fii di nga ko gis moo soloon tengaade bu weex bi kii mooy sëñ Bara Ndiaye ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi jërëjëf. يقول عبد الله وهو أحمد خديم سماه محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم سماه محمد بسم الله وهو رحمن وهو رحيم خاد الأمان الحمد لله الكتاب ما شفيع الخلدان سيدنا محمد خير من خاد لي خدمته ثم صلاة الله وسلامه على الذي من الأقدام سيدنا نبينا مقدما عند الذي تسكن عليه خدمة محمد
وزلتي وجنتي عن الآل والأذى والجنة وآله وسلم الأبرار في الآل والمآل بتكرار هذا وقصدي خدمة تقروا حين نبي بها كما تقروا نويت من دوام خدمة تزور مشفعا به وفيت ما قدمت من ربي البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني سدما حمده على خروجي من دار وكل سوء وخناق وغرق بامباي سمامو bambay samame cerno samame Serigne Khadim malu bamba bambay samam cerno samam Serigne Soubeyr moy sa baay Serigne Khadim malu bamba borom Bamba janna ne dar Bamba Serigne Khadim te sani sel doy na ndam Serigne Khadim na yaay soone jaay yow rango ko te sani sel doy na ndam Serigne Khadim na yaay soone jaay yow rango ko bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabatihi al ajma'in waliyakun fi harakati sarmada wa sakkanati wa hayati ahmada bi hurmati al basmalati al mubaraka ya maluhu khalqu bila musaraka xam naa ne kàddu yi day gàtt ndax toogaayu kilifa yi dafa yàgg te ngànt li daa bëri ci ñoom te suba dañoo am lu mel nii tey ab tàmbali rek la waaye suba la bis bi moo tax toogaay bi ñu koy xool ak suba gan yi ñu war a toogal yooyu yëpp buñ ko séentoo jataay bi mën naa bañ a yàgg waaye jataayu ngëneel la jataayu tawféex la maa ngi sant bu baax yàlla di sant bu baax Serigne Touba di sant maam Thierno Birahim bu wér a wér di ñaanal Serigne Khalid Mbacke mu yàgg fi loolu te wér noonu laa koy ñaanale Serigne Mountakha Mbacke di wax ne doon kilifa am kilifaa ko gën sax waaw doon kilifa am kilifa da koo gën waaye ñun am nañ fi ay kilifa yoo xam ne ñoo nekk suñu kanam te mooy ñii nga xam ne ñooy njabootu maam Thierno gi te yàlla def ñu ànd ak man ñooy samay kilifa sëriñ Mahmoudan mu sëriñ Khalid Mbacke ak sëriñ Muudu Mbacke mii moom sëriñ Soubeyru ak sëriñ Xaas mu sëriñ Dam Fati ak sëriñ maam Thierno Mbacke mii mu sëriñ Abbas ba ci sëriñ Abdoul Ahad Mbacke mu sëriñ Basiru Antañang ba ci sama rakk sëriñ Koso Mbacke mu sëriñ Khalid ak sëriñ Amsatu Mbàkke mi mu sëriñ Basiru Antañang ba ci sëriñ Soubeyru mi di sama doom fekk fi ay mbokk yoo xam ne Seydina Ali mu sëriñ Mudu Faati Xari ak sama sang bu baax bi sëriñ Cheikh Mbàkke di satub sëriñ Basiru di mboole ñépp nag di sant di jël cant gi di ko teg ci loxo sëriñ Mudu Kara Silla di ko sant di ko ñaanal di sant sëriñ Modou Habib Silla waaye di sant mbooleem njabootu sëriñ Mapaate Silla gépp di ko teg ci loxob sëriñ Koso mi nga xam ne mooy xalifa bi di sant bu baax a baax mbooleem ndaw ñi nga xam ne ay sëti sëriñ Mapaate lañ te ñoo waral lii tey ñu jël ma dugal ma ci biir di ma wax ne ma dañu laa def invitation d'honneur muy loo xam ne lu ma rafetlu la di sant Cheikh Abdoul Ahad Guèye mii moom Alaaji Sëriñ Guèye Badar di sama xarit waaye li tax yàlla def ñu boole ma ci lii man dama bokk fii samay maam
sëñ ma paatee doon seen sëriñ. sama nijaay yi yu bokk ak sama waajur la dalee ca maam Abdou Sàmb ba ca maam Mor Sàmb ñoom Ousseynou sëñ Matar Sàmb ñoom ñëpp rek sëñ Kara mi mooy seen sëriñ. kon ñun dañoo bokk fii yàlla def na bi ma demagul ca daara ja it di jàngantu jaar naa fii ab diir boo xam ne am naa ko fii ci kër sëriñ Bassirou Sylla ba ni ma demee daara waaye ma dem ba am fi ay rakk yoo xam ne ñoo man ñoo bokk ndey sëriñ Moustapha mi ak sëriñ Alla kon loolu damaa bokk fii kon buñ ma ci boolee dama cee bokk buñ ma ci boolewul dama cee bokk kon ba ngeen ma ca boolee maa ngi leen di sant di wax ne bokk naa ci nag te tàmbali naa ko te dootuma ko bàyyeeti insha allahu rabbi di wax rek ne kàddu gu gàtt laay wax boo xam ne wóor na Serigne Touba li ma bëgg lépp kàddu gi rek la mooy nu xam ne jamono jii nu toll day jamono ju yàqu sëñ Modou Kara Sylla wax na baat bu am solo am na sang bu dénkaane woon bi muy bëgg a faatu li mu wax lam ca dénkaan dafa am lu ma ca ñor jamono ngi ñëw joo xam ne du bokk ak seen jamono waaye ma jukki ca jamono jooju ne jamono jii ñu toll day jamono joo xam ne képp koo xam ne amoon nga maam mu sëñ Tuubaa cëraloon ngay wuyoo ab sëtam bul xuloo bul xeex bul werante bul lijjanti itam loo xam ne wóor na la ne yow yaa ko war a def ndax li waral li mooy jël maam ya lañ amoon am nañ ko ba noppi waaye sët yee war a góorgóorlu takk seen ndigg yi xam ne yàlla mi doon joxe cër ya yàlla jógu fi Sëriñ Tuubaa mañ toppoon ba tey la gën a man maam Cerno Birahim mañ toppoon tey la gën a man sëñ ma Paati Sylla mañ toppoon tey la gën a man sët yépp war a góorgóorlu ji ma fexe ba taggi maam yooyu wàññeeku seen biir ndax sa maam bàyyi la fi ab tool di toolu dugub ngay sàkk dugub ja di lekk ba fàtte jiwaat beneen tool boo xam ne ko fi bàyyi say sët ku ci nekk war ngaa xalaat ba xam boo fi jógee yaag sa maam la sa maam bàyyi woon lekk nga ko waaye li nga bàyyi yow lan la kon sët bu nekk daa war a fexe ba sàkk ci yëfi maamam ji bu gënta bëri la maamam itam mu bàyyi fi dara waaye nekk ci maam yi tàgg jàpp ne ñun dañuy ndamooy maam te fekk la suñuy maam dara néew ci ñun lu dul aw sant waaye koo dugg ci xolam yërëm ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala sayidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a màgg mooy nuyoo bi islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo boobu nag alxalifa al aam li taifa al muridiya al cheikh Mouhamadin al Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara ñu ñaan suñu borom dëgëral ko kàttanal ko ba mbooleen naal yëpp mu yeggale ko barakati Abdul Xadim di jëtteeg tamit Serigne Khalil mu maam Cerno Birahim ndaamal daaru di ko ñaan ak yeggale moom it ayyadahu llahu wa nasara noonu lañ ci tegee tamit Serigne Koso xalifa Serigne Paate Sylla di ko ñaanal jàmm moom tamit ayyadahu llahu wa nasara noonu lañ ciy tegee tamit jawrinam di Cheikh Mouhamadul Kara moom mi nga xam ne mooy porte-parole an naatax bism di diiwaan Sylla moom mi nga xam ne fépp foo xam ne war nañ fa am kàddu moom la xalif bi jox mu jaalale kàddoom ca loolee ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën koo tawfeexal gën koo dimbale gën koo dëgëral ànd ko mboolem taalibe yépp ndax lépp loo xam ne day bàyyi koo diiwaan dana jaar ca ab loxoom te loolu suñu borom ko def ci azal buñ ko tuddee ziar ko dees ca ziar Cheikh Mouhamadul Habib feggoog moom di rakkam di léppam di loxoom nday jooram saa boo xam ne gisoo fa Cheikh Mouhamadou Kara rek boo geesoo gisoo Cheikh Mouhamadul Habib kon moom tamit
ñu ngi koy ñaan suñ borom mu yàggal ko ci ginnaaw magam jooju di Cheikh Mouhamadou Kara. noonu la ñuy tamit nuyoo ko ziyaara chef de village bi Serigne Alxaaji Silla di ko ñaan suñu borom tawfeex ak jàmm di ci teg suñu wajur sax Mamadou Moustapha di ko ñaan suñu borom tamit di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di sant suñu borom bu baax a baax. su ma xoolee mbooloo mi xool ni mu demee dama gën a sant sama borom bu baax a baax cant nag ñett la dinaa ko leeral ci biir Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa am lu mu wax ko ci sang bu tedd ba di Muhammadu Rasulullahi dafa wax ne min nuurihi kullu nuuru saatixun bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari dane bépp leer mi ngi bàyyi ko ci leeru Muhammadu Rasulullahi daan ne tàmbale ci leeru biddiw yi ak leeru weer wi ak leeru jant bi nee na leer yépp mi ngi bàyyi ko ci daraja Muhammadu Rasulullahi daan ne zinatuhu biha tazayyana al wara wa azzuhu min azzihi taxarrara su ma gisee taaru baas ni mu mel ak sang si seenu col ni mu jullitee muritee loolu ci loolu rek la may delloo ndax sëriñ bi daa wax ne ci taaru rasulullahi ci la mbindee fi taaroo loolu rek la jub la wax mu ne bépp taar bu mbindee fi taaroo mi ngi bàyyi ko ci taaru muhammadu rasulullahi daana ci tedd nga muhammadu rasulullahi ci la mbindee fi tedd kon ci tedd nga muhammadu rasulullahi ci lu jëwri ni borom diwaan ji di Cheikh Mamadou Kara di tedde ak rakam daaj ne wuduuxu kawnil mujtaba cheikh al wara azhar min shamsi duha saxawan tura leer gi nga xam ne moom la Muhammadu Rasulullahi leer nekk sangu mbindee fi moo gën a leeraa jant daan ne bihi bunil arduna wa sama wa xuliqa rijaal wa nisaa ci darajaay Muhammad Rasulullahi ci la suñu borom bind suuf ak asamaan ak góor ak jigéen kon ñu ngi sant suñu Tuubaa bu baax a baax ci li nga xam ne jàngal nañu ko ci Muhammad Rasulullahi na burutoon Xaadim Rasul duñu xam kan mooy Muhammad Rasulullahi moom it ba mu ñu ko xamalee ba noppi dafa jébbalu ci moom wax xaqiqatu mubaayaam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badal wa waladi wa walide fi laxalan na ngeen xam ne Muhammad Rasulullahi jox naa ko sama ruux jox ko sama yaram dar koy jébbal sama ñaari wajur ak samay doom ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon ñu ngi sant al abdu al xadim xadimu rasul bu baax a baax su ma jógee ci sant xaadimu rasul di ko màggal bu wër a wër a wër ndax buñ dajee fii rek al abdul xadim moo tax bu demutoon ci géej gi ñëwaat dajee bii du am liñ ko bëgg li muy taaru bu demutoon ci géej gi ba ñëw kon dajee bi du am kon mun ñoo ñàkk a tudd al abdu al xadim ginnaaw loolu man maa nga yëkkati ak cant ci kàddu sa taal yi jëmale ko ci mboolem yépp rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee di waa kër Serigne Massila Ndak ak ñi ko rendre hommage waa kër Serigne Bara Ndiaye ak Serigne Khadim Kamal mi nga xam ne moom mooy invité d'honneur ñu ngi leen sant xaqiiqatu cant ndax cant moom ñett rek la cantuk làmmiñ cantuk xol cantuk jëf lépp mat na def nañ ci lépp cantuk làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum cantuk xol mooy wama bikum min ni'matin fa min allah loolu yëg-yëg la shoor la mooy yow li la suñu borom defal yéenu ko sa biir xol xam ne yàlla teral na ma loolu mooy cantu xol cantu jëf mooy i'malu ala daawuda shukra waaye nag suñu borom wax na wa xalilun min ibadiya shakur ñun ñëw sama jaam yi ñoo ma cant kon na ngeen xam ne cant nañ doon gën ngaa kawe cant ndax ku ci nekk boo xoolee distance bi mu dox ba fii sori na lool bu ma jëlee exemple rek ci sëñ Khadim Kamal daanaka fa mu jógee ba fii mën na ñaar téeméeri kilomètre kon na nga xam ne li nga def yëg nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal gën laa doole ndax rafet nañ jot bu wér ne li nga nekk sëriñ bi moo la ca woo ndax sëriñ bi
yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko woo pour mu liggéeyal ko dane raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi rasulullahi moo sàkku ci man ma doon ab liggéeykatam kon yow it yaakaar nañ ne Abdul Xadim moo sàkku nga doon ab liggéeykatam. noonu la ñuy santee tamit sëñ Masila Ndak ndax moom dañoo bokk lépp daanaka sëriñ Masila Ndak ñooy sëriñ Mapaat sëriñ Mapaat mooy sëriñ Masila Ndak kon loolu moom yaakaar naa def ci ak sotti la diwaan ak killa ak dëkk yëpp rek yi ko wër yi sant si la benn la kon wax dëgg yàlla ñoom it yëg gi ñu ko yëg ak it maanaam niñ ci contribution bi ñu ci def loolu lu mu néew néew def na leen ca sant def na leen ca gërëm ñu ngi ñaan suñu borom yàggal fi seen xalifa ci seen kanam ba mboolem naat yi mu am yëpp suñu borom may ko mu tenir loolee. noonu la ñuy santee tamit suñu mbokk dëkkandoo yi di waa kër Sëriñ Baara Ndiaye ñoom wax dëgg toujours maanaam amaliya bi maanaam xitma bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Serigne Mapaate ak Serigne Baara Ndiaye loolu ba léegi ñoom dañ koy doxal ndax Serigne Khadim Ndiaye bi ba léegi day murid ci Serigne Modou Kara ba léegi doonagul koo xam te ni ku wàcc la koo xam ne maanaam tey mën naa na la beru waaye ba léegi mu ngi tërbiyewu ci Cheikh Mouhamadul Kara ànd ko rakam kon loolu dañuy dellu ci Serigne Baara Ndiaye rek waaye suñu jamoon ci Serigne Khadim rek dana sëkk wala sax ñu jàll kër ngël ndax waa kër ngël bépp ñëw nañ ak seeni taalibe ak seeni dëkkandoo ak seeni am di jàmm ñëw teewee lii waaye jàppoon naa ne mu Serigne Khadim rek su mee bu woon ñëw ak waa këram doy sëkk ndax maanaam lebal nañu teraanga ju ne lu ne def na ko ci dëkk bi doxee wu ne doxee na ko ci dëkk bi soo koy bale sax Serigne Khadim moo njëkk a génn kon jàpp naa jël ko exemplaire rek doy na sëkk au lieu que sax ngay dem ci waa kër ngëlbu wala ngay tudd Serigne Baara Ndiaye yooyu dafa kawe bu ñëwoon Serigne Khadim rek yaakaar naa doy na sëkk ndax ba mu yëgee ne yow ak Serigne Mapaate yëkkati nañ ab cër jox ko ba léegi nañ xam nañ bu wër ñun ne yëndalul fanaanalul loolu nga ko xañ jàmm te loolu lu mérito la ndax dafa liggéey ci kër gi lu toll noonu kon nag bi nga xamante ne yàlla dogal na ba loolu am mu jaar ci kilifa yi jaar te ñam war jaar ci ay kilifaam nga xam te ni fa lañ dem yóbbu fa suñu leetal suñ ko woo téléphone wax war a doon sëkk te loolu xamal nañu waaye mu ànd ak ay kilifaam ak taalibe waa dëkk ba ñëpp ñëw teewee lii kon it dañuy am lu dul ak cant rek boo xam ne dañ koy jëmee ci ñoom di leen sant di leen gërëm di sant mbooloo ngi fi teew ñëpp moo xam ay dëkkandoo lañ moo xam ay taalibe lañ ak moo xam ay cheikh lañ ñëpp rek ñu ngi leen sant yëg nañ yitte yi jamono bi xat-xat yi lépp waaye teewul ngeen toog assisté ànd ko ñu kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu Setaat yëpp ñu ngi yëg bu baax ne mbégte mi ngeen xam ne ak it yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko Serigne Mapaate te dañuy xam ne chaque jour bit bi set loolu day dooleeku rek kon wax dëgg yàlla amee lu ak cant jëme ko ci yéen cant googu nag su ma jiitalee jëmm ji nga xam ne xañ ne moo fi teewaayu Serigne Koso mu Cheikh Mouhamadou Kara mu jàll ci lépp ndax xam nañ ne it tey bari na tey su wala màggal kilifa yi dañu am ay gan wax dëgg yàlla amuñ seen fay boobu ba léegi ñu ngi fi toog ànd ko ñun doonuñ dara ci ñu wutu ay doom ba leen ñaxoon dañ ñi jug bu yàgg dem ba njëkkee nuyoo rek ñun loolu doy nañ sëkk waaye si Mourou Kara ñëw ànd ko rakam ñëpp toog boobu ba léegi wax dëgg yàlla gisuma kenn koo xam ne maanaam def na benn sës ba nga xam ne kii sax xañ ne daa bëgg a yewee loolu la ko waral mooy nañ mel ci seen maam dañoo mar ci seen maam dañoo dëgg ci seen maam waaye toujours dañ ciy gën a mar dañuy gën a mar Serigne Mapaate laa ne saa boo leen ciy woo wala nga leen ciy wax day mel luñ bëgg nga bàyyi kon loolee ak cant la goo xam ne ñu ngi koy jëmee ci suñu borom ginnaaw loolu maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi di Setaat yi di jiital Serigne Xoseyru moom mi nga xam ne liggéeyam ràññiku na ci lool moom su ma ko santee rek ak Serigne Moustapha Ndiaye danañu bàyyee ñëpp ndax lu bëree bëri ci liggéey bi ci ñoom lay amee maanaam ci ñoom lay amee ndax xañ ne ñoom ñoo ñu féete mag te it yitte yi ñu ca nangoo def ñu bëri xañ ne man ñii du ma ci fekk ñoom wax dëgg yàlla toujours dañuy dagg seen yitte dem bi dox ci mbirum Setaat yi te loolu mooy jokkoo mbokk ak di ko rafetal kon ñoom it mun maa ñàkk yëkkat ak cant jëme ko si ñoom bu ko defee yóbbaale Setaat yëpp di sant mbooleem commission yëpp commission tàmbale ko ci commission scientifique commission d'organisation commission
CURISIM cellule de communication ñëpp ñu ngi leen di sant di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën leen a dëgëral ba saa su ne ñu gën koo man suñu borom gën leen a may tamit doole poos ndax al birru lañ bëgg te birru moom dafa jafe ndax borom xam-xam dañuy birru mooy ngërëmal yàlla ñii ne birru mooy aw yiw waaye lu ci mën doon birru mooy lu baax te yàlla daa wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun na ngeen xam ne birr kat du ngeen ko am lu dul da ngeen jël la ngeen gën a bëgg di ko joxe wax dëgg yàlla ñoom saa bu ñu wootee mbooleem ko askanu si mappaat da nga yëkkati sa ñaq donte ñaar dërëm wala fukki dërëm nga jaage ko joxe ca liggéey ba kon nañ xam ne ci joxe ci la nit ki daa amee ay maqaam suñu borom wax ne inna allaha shara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna loolu mooy pay ga ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg seen borom seen bakkan jël seen alal jox ko seen bakk suñu borom neen loolu ajjana rek moo di pay ga kon it na ngeen xam ne yéen c'est-à-dire li ngeen ci def ku si néew mu bari mu néew lépp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax bu baax melee ni tey yéen la bu fi melee ni tey yéen la kon wax di yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan ñu gën a jàpp bu baax a baax ndax coono moom mooy li gën ndax Sëriñ Muntaxa daa wax ne coono ñaari ka fi nekk coono bu ànd ak njariñ ak coono bu ànd ak lor waaye nit ki moom il faut mu sonn la xadd xalaqnal insaana fii kabad suñu borom moo ne maa bind doomu aadama boole ko coono kon coono moom munta tàggoo doomu aadama Cheikhul Xadim wax ne nabbahtukum mahan ala kadbin bada lii xabla an ara ridal mu abida maa ngi leen yee ci neen njëkk may am réer lu sax jànkoonte naag coono bu méttee kon nañ xam ne dañuy soog a tàmbali ñu gën a takk suñu laxasaay gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne tàmbaleegum dañuy door wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon fu waay toll nga tàll. ñu fàttali mbooloo bi ñu bëgg ñaare ba pare kilifa yi am nañ fu leen yóbbu dalal leen fi foofu léegi xew li fekk ñu des itam mën a toog fii xew li fekk nu fi lépp doy na kon loolu moo nekk ndigal yi buñ paree ñaan ak kilifa yi yóbbu leen comité bi ànd ak ñoom ñoo ngi sant ak baax a baax la presse Diwane TV ñoo ngi leen di sant Focus Actu sunu info.com.net ak bawol.net .com ñu ngi sant waa rajo Darou FM kon sunu info.net jërë ngeen jëf bawol.com jërë ngeen jëf waaye jaajëfal ci itam rajo Darou FM